jërëjëf asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa xëy na dina jafe ndax li ñuy wax rek lenn ñu doyane la si xel bay dana chef bay dégg naa ne waxtu moom ma yakun faam وخاصة وجود بعض الكلمات تناسب الموقف xanaa rek ñu sant bu baax ci Amadou Sall Nassir di ñu fi dénkaat yi ñëpp kenn ku ci nekk ñu amoon jot gi danañ la jukkil la ñu dégg ci say wax am na ay wax yoo xam ne bu liggéey ci yenn nit lu niroo lu neex jàppal ne du lu neex waaw nag nga bëgg nga laxasaay waa keneen tamit di la bëgg yokk jom loolu lay firi mën naa firi nag defee lu neex pour nga gën a yokkanti waaye yokkanti boobu kon si amul sàll ñu léegi ñu bu baax di ñu mboolem yëpp nag dégg nañ wax bu baax di nuyu man seen professeur André Chérif li nga xam ne بداية الأزهر في أوائل السبعينات كانوا معنا nga xam ne su leen neexoon ñu soppeeku ci lu bare wante am nañ ci lu bare loo xam ne xëy na mu set ci la bare bi kon ñoom itam ñu ngi leen di nuyu am Moussa docteur Roski docteur Bachir إبراهيم مسلم إلى حضر هذه الحفلة شرف عظيم بالنسبة لي بحضور فعالية هذه الحفلة الاحتفال الحيوي افتتاح بيت من بيوت الله في هذه المنطقة كيس لما يبغى كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 wala koy dégg na ngeen ma baal bu ngeen ko def sama maam yi fi dëkk Cheikh Seydi Asmani Cheikh Bou Kounta Cheikh Amari Ndak ak Cheikh Amadou Jigéen baax danaa ci wax lu bari ci loolu damay wax ne xab boobu yàlla di wax ne lu ko ji mu am sabar sumbulaat ay nit yu bare te bu nekk am na meer xabba Cees li ma ci yéem dogal ko nag sama maam yooyu dama naan lu fi nit gis bu doon pekk la fii ji mboq dana jël génne pekk bi day nag mu bës dana am mboq am ceeb am pomme am mango mën naa am soo mburu kon dëkk la boo xam ne am na ay secret waaye nag sama maam yooyu tax na bu ma ci xool ndax damay bañ waaye Cees yi tamit ne am na lu mu bëgg a wax wala dëgg la waaye daal man de xam naa waaw ku ne xam ne ne maa déglu rek kenn indiwul taxaat ndax ornement yooyu fi nekk yooyu ma tudd léegi ku ne xam na ne fu ñu nekk ñoo ko encadré ba tax na suñu gisee li ko wër yëpp muy kii nga xam ne suñu lépp la masal am na ko wax naa ko sànq ne ko dana dem lu bari dana dem fu bari kuloon naa moom sax ci nit maa wax xalaat dara mere na am na boobu waaye taxul ma xam ne xam naa ne buñ ko génnee rek dana dikk ma xam dana ma comprendre dana comprendre ko lijjanti mal
biir la léeg-léeg ma gis ko tey mooy bëri di ko jàpp lu bëri waaye day jàpp moom ma ne topp rek naa dem ni kii moo am problème bu ma ko du mooy doon ma comprendre bu jubee doon dem soir moo tax moo ko daa bu jeexee rek fu nekk bu kii rek su placé yi la bay naa dama bay naa wali na wala bis baax naa ne ko bëri si ñam lii nga def nag fii dana am lu bari lu muy firndeel ndax fii ñu toll dafa am yu bari yu jaxasoo mooy atadaakul athaqaafi alladi yusabibu kathiir wal su'ubaat في وضع بين الفرق بين ما هي القيمة الثقافية وما هي القيمة الإسلامية. dafa am loo xam ne dafa xaw a jafe lool ci jamono bu nekk bii